nga xam ne ñetti xaaji lislaam yi suñ tubaab bi mu wax li fondé ak murit dafa xam ne mooy al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf loolu la sëñ bi wax bu ko tubaab bi laajee ci lan la yoonu murit tëdd ak murit ci lan la tëdd noonu la ko tontu mooy ñett yooyu ñoo ko taawu mooy leerug ngëm gu ànd ak njubug lislaam te mooy jëfe santaane suñ borom yi ànd ak nag lixsaan ju sell mooy tasawuf bu sell boo xam ni dara rax wala dégginu bon amu ci leer nañ mi ngoog moo tax njàngalem sëriñ bi boo ko dee wër loolu rek nga ci fekk lépp lu leer la lépp lu sell la lépp lu laab la dala lënt nekku ci waaw Sëriñ Tuubaa ci boobu mësula jëfe mbaa mu wax lu juyoog alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësula digle itam lu juyoog alquran wala sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësula tere itam lu juyoog alquran ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu motalee ko bay di sëñ bi wax ca miimi yee yaakaar naa la ko wax mooy shawahidul xaqi laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin xaazal fuaadu aman maanaam sëñ Tuubaa li mu wax ginnaaw leer na nañi kenn ku ne mën nga ko xam surtout jamono ji nga xam ne moom léegi moom sëñ Abdourahmaan maanaam kasetam yaa fi ne mi ngi ci fu la neex mën nga ko amee tey boo xëy suba fii ngoon mën nga ko am te mboolem li sëñ bi bind leeral na ko ci wolof ñeneen def ko kon li sëñ bi bind moom mooy ay ndigalam yu wér a wér nga xam ne mbindum loxoom la loolu tey ñëpp ci jot moom kenn amatul lay daal ci ne dama xamut xam moom ñëpp ko def léegi moom xanaa kay suñ bakkan yi léeg-léeg day am ñoo xam ne topp seen bakkan nekk ci sa bopp ak seet li gën a woyof ci yow ba pare dalon xel boole ci topp njort yàlla bu sa ci loolu Sëriñ Tuubaa daana wax ne na ngeen moytu na ngeen rafet njort te mooy topp njort loolu bind na ko sax gis naa bayit yoo xam loolu lay tegtale ne rafet njort mooy li yàlla digle nga di ci jéem sa kem kattan lim tere nga di ko moytu sa kem kattan topp njort nag mooy li yàlla digle doo ci def dara lim tere doo ci moytu dara ba pare nag yaakaar ne lu yàlla diggee nga yaakaar ne yaa ci gën a yey leen loolu mooy topp njort moo tax nag mbirum Sëriñ Tuubaa mbir mu leer la loolu moo wax shawahidul xaqi laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin xaazal fuaadu aman imayatul qalbi daaun laa dawaa lahu illa duxulu ladan mawa alladi zalama shawahidullahi laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin ishqaau hurtashama mooy dëgg moom gu leer maanaam lii sëñ bi ca mbirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko doon wax waaye da ko istidlaal fii ngir wane ne mbirum sëñ bi itam dëgg la koo xam ni nëbbuwul ci kenn ñëpp ko gisandoo xanaa ko sa xol gumba daal moo mënta gis mbirum sëriñ bi